Balago Seck naqar dëgg la am ci compte bi nga xamante ne nii créé lañ ko jabaram ji di Soxna Aïdara nekk sax ci Instagram bi ñu bind ci Soxna Aïdara officiel am plus de 30 000 abonnés actuellement ji wax ak yéen Wally Balago Seck dafa capturer compte boobu dugal ko ci réseaux sociaux yi di xam ne ni soxnaam bii di Soxna Aïdara mësul dugg ci réseaux sociaux yi amul benn compte ci réseaux sociaux yi ak fu mu mënti doon moo xam Instagram Facebook wala TikTok Soxna Aïdara amul ci fenn compte li ni mel la dëggal tey xam ne ni ki nga xamante ne nii nag mooy ubbi compte ci turu soxnaam si di Soxna Aïdara boobu mooy tool dina ko toppee usurpation d'identité kon nag na gaaw daal di supprimer compte bii te li ni mel nag may na ko 48 heures Wally Balago Seck di xam ne ni fawluwul ci compte yi nga xam ne ñu ngi koy créer soxnaam si di Soxna Aïdara Soxna Aïdara nit la boo xamante ne nii intéressé wulu ci li nga xamante ni moo di ay réseaux sociaux du ci dem du ci consulter wu te amu ci benn compte kon nag buñ ko créer te li ni mel nag gis na ne dafay bëri lool léegi ci réseaux sociaux yi ñuy créer soxnaam si ay compte moo xam Facebook Instagram ba ci biir TikTok bi kon nag mu ngi avertir képp koo xamante ne di yaa ngi créer ay compte ci turu soxnaam si di Soxna Aïdara ne boobu muy tuul dina la topp ci yoon waa ji nga xamante ni nag moo jël compte bi daat koy duppee Soxna Aïdara officiel ci Instagram bi Wally Balago Seck moo koy àttu te koy xamal ni ko nag may naa la ñaari fan bis bu ñu demee ba gisaat de compte bi mu ngi existe ba léegi te supprimer woo ko dinañ la topp ci yoon yóbbu la ci nga xamante ni foofu la mbaxana nekkee benn ñu daal lay toppee li nga xamante ni moo di usurpation d'identité maanaam wuyoo turu jàmbur créé fa compte di fa dugal ay mbir yoo xamante ne ni moom yëgul tinul te aussi joxu la benn yoon faveur nga ubbil ko compte boobu Wally Seck di artu ci képp koo xamante ni daal yaa ngi jóg di créer soxnaam si ay compte ne maa ngi ci sa kaw te aussi duñ ko bàyyi noonu mu sedd ndax Soxna Aïdara ñii ñuy tudd moom duggul ci réseaux sociaux te aussi yëngutuwul ci réseaux sociaux amul ci benn compte Wally nag taxawaayam bii mu am ci ñi nga xamante ne nii dañuy dund ci kawam xaw na yàgg lool ñaari at a ngi nii ba di day def alerte day dëkk ci def ay alerte yoo xamante ne nii képp koo xam ne yaa ngi wuyoo turam wala ngi wuyoo turu soxnaam da koy topp ba sës yóbbu la ci yoon ngir rek nga daal di mën a seede yoon woowu ndax moom jàpp na ni benn ay ci ay comptam bu officiel rek dana ko daal di liggéeyee waaye moom ci bopp moo ciy liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñi ko gën a jege jëm ci wàllu digital kon nag compte bi nga xamante ne nii créé nañ ko nag te mu gën a fës ci Instagram bi mu ngi artu ki nga xamante ni moo ko créé da koy wax ne boo muy tuul nag fii ak 48 heures boo supprimé wul compte bi dinañ la yóbbu ci yoon toppee la usurpation d'identité ndax Soxna Aïdara amul benn compte ci Instagram bi wala sax ci réseaux sociaux yi